bonjour nuyu nañ leen ci heure bu baax bi jaajëfal bu baax waa rédaction bu télévision Futurs Médias ak Cheikh Diop mi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc saa su ne bu jeexee ñun tiim li xew ci biir internet bi ñëw taxaw surtout tey nga xamante ne li gën a fës drapeau équipe nationale la ci réseaux sociaux yi en tout cas foo tàppee ci internet bi Facebook Twitter wala Instagram gannaaw ba yi tamit ñu daal di jébbal ñun suñuy njaal ndaxte gis nañ ni depuis ci suba ak léegi télévision Futurs Médias mi ngi ci ak ay plateau yu am solo ci génnuk àddina Cheikh Jëmm Fall xalif général des Baye Fall nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi mais kilifa diine gu mag a mag a mag moom la ñu ñàkk démb ci réseaux sociaux yi nag foo laal foo xamante ni ci internet la gis nga ni mu am rapport ak Sénégal gis nga ni jëmmam ji doon nañ ko fa jàllale maanaam di ko partagé ndax xibaar bu tiis bi nga xamante ni Sénégal démb moom la ñu mën nañu wax ni moom la ñu fanaanee daal ndaxte nekk na génnuk àddina kii di Cheikh Jëmm Fall nouvelle bu triste boo xamante ni fépp foo laal ci WhatsApp yi Twitter Instagram fépp foo dugg ci internet bi gis nga jëmmam ji jëmm gu tedd gi moo fi bàyyeekoo démb yal na yàlla woyofal suuf ci kawam yokk leeram tas ñu ci barkeem mu nekk koo xamante ni kilifa la woon waaye tamit koo xamante ni amoon pas-pas lool ci yoonu Serigne Touba gi rawatina yoonu Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ni aussi moom moo nekkoon xalif général des Baye Fall. am na ab vidéo bu am solo boo xam ni ci internet bi démb ak tey ñu ngi koy partagé ñu daal di leen koy dégtal. ay photom la yoo xam ne ñu ngi koy partagé démb ak tey comme ni ma ko doon waxee sànq en tout cas di ko jaale murit yëpp di ko jaale Baye Fall gi yëpp di ko jaale Sénégal gi yëpp ndaxte comme ni ko président Macky Sall defee ci ab tweet daal di jébbal ab njaalam moom gis nga ko saa su ne moom jiitu réew mi su yenn situation yu ni mel ci ay xibaar wala dëj compte Twitter am bii di compte Twitter officiel am saa su ne daf ci jàllale ay njaal yoo xamante ni gis nañ ni ci fan yi moom mën nañu wax ni takarnaase na en tout cas yàlla na fi am ñun dañu soxla suñu kilifa diine yi ñun dañu soxla suñu njiit yi yàlla na ñi fi des yàlla na yàlla guddal seen fan ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko yàlla na yàlla yokk seen leer tax ñu seen barke. am na solo bëggoon naa gis compte message yu président Macky Sall bi nga xamante ni am na solo pour sénégalais yi gis ko waaye tamit internautes yi daal di koy partagé bokk na ci compte Twitter am officiel bi nga xamante ni saa su ne gis nañ ni bari na ñu koy suivre bokk na ci compte Twitter yu président subsaharien yi nga xam ni ñoo ëpp ay followers am na solo. tey le 1er septembre 2021 GFM am 18 ans loolu lu ñu jar a féete la maanaam tey la ñu majeur en tout cas groupe Futurs Médias mi nga xamante ni groupe bu mag la groupe média dootuñu ko présenté fenn ci Afrique de l'Ouest bokk na ci groupe média yu ëpp doole di féete 18 ans boobaak léegi bañ ko soseek léegi am na fukki at ak juróom-ñett mu nekk am mbégte ci réseaux sociaux yi tamit gis nga ko ñëpp a ngi souhaité joyeux anniversaire groupe Futurs Médias ji njëkkee ci suwe yi ak ñaan yi suñu njiit yi commencé ko ci Youssou Ndour Birane Ndour Bouba Ndour Ndiaga Ndour ñoom ñi nga xamante ne ñooy kilifa kër gi ñuy kilifa groupe Futurs Médias waaye tamit képp koo xam ne employé la fii di ci góorgóorlu yi tamit gis naa ni ci réseaux sociaux yi ci subaak léegi ñi ngi ci ñëpp di souhaiter joyeux anniversaire groupe Futurs Médias yéen internautes yi aussi am ngeen possibilité souhaiter joyeux anniversaire groupe Futurs Médias ñun tamit ñu leen di may cadeau comme que tey suñu anniversaire la voilà yii tamit mën nañu profité ak yeneen yu ñëw yoo xam ne jili mi ngi ci yoon bi di ko indi ñu profité may leen ko hashtag bi sunu net la Facebook Twitter wala Instagram miin ngeen ko heure bu baax bi la acca ñu jàllale vidéo bi nga xamante ni équipe digitale bu groupe Futurs Médias moo ko jagleel internautes yeeg téléspectateurs yi.
jot nañu message yëpp jot nañu commentaires yi depuis bu ñu posté li nga xamante ne mooy 18 ans yi ci réseaux sociaux yi commentaires yi bari na réalisateur connecté wan leen internautes yi seen commentaires yi c'est bien tamit ñu koy gis waaw surtout rawatina ci émission li xew ci biir internet bi wax nañ ko c'est une émission interactive donc seen ay commentaires en temps réel dañ koy jël ji di koy partagé ndoo ak yéen mi ngi noonu message yëpp gis nañ ko mën nañ ci choisir kenn wala ñaar vite fait daal di koy may ci cadeau yi nga xamante ni dañ leen koy dégtal saa su ne ci bu ñuy amal émission bu am solo bii di li xew ci biir internet bi wax nañ ko li ñuy ëpp lu ñuy jàllale ci émission bi yéen ñu koy partagé ak ñeen ñi nga xam ne yéen ko connecté ñi connecté wu tamit mooy mag ñi maire yeeg paa yi nga xam ne ci WhatsApp yi rek la ñu nekk lépp ñu partagé mais jot nañu message yi nga xam ne yéen ñu koy jàllale ndaxte nee nañ émission bi moo tax ñuy gën a xam ci ni ñuy jëfandikoo seen téléphone portable yi yenn yi ñuy partagé ak balaa ñu ko partagé ñu xam ko loolu am na solo moo tax clin d'œil à nos mamans surtout paa yi nga xam ne aussi ñu ngi ci kër gi heure yi heure pause la heure noppalu la heure relax la di xaar añ bi wala di julli di waajal julli nekk na lu am solo loo xamante ni aussi ci ëpp dañ koy jàllale di leen jaajëfal nee nañ ñoom tamit xanaa bokkuñu ci cadeau yi bien sûr ci ngeen bokk. IGFM mu ngi noonu www.igfm.sn ñoom tamit di leen souhaiter joyeux anniversaire groupe Futur Média ñi ngi ci rajo bi Observateur télévision Futur Média IGFM Record ak ay yeneen i bànqaas yoo xamante ni yaatu na lool encore une fois di fêter lii di 18 ans 18 années du ay caaxaan comme ni ñu koy waxee ca 18 ans bala ndaxte boobaak léegi yoon bi xat na metti na waaye ñi ngi góorgóorlu di jéem a fexe toujours jiitu ci média yi fii ci Sénégal waaye ci Afrique tamit bokk nañ ci média yi gën a fës rawatina Afrique francophone bi nga xamante ni ñu ñuy suivre diaspora bi aussi duñu leen fàtte du leen bàyyi ginnaaw ndaxte ñoom it jàpp nañ ci bu baax a baax fépp Sénégalais nekk partout dans le monde gis nañ seen message yi nga xam ne yéen a ngi koy jàllale groupe Futur Média di ko souhaiter joyeux anniversaire am na solo Pierre Da Silva drapeau Sénégal nag fi mu ne nii mooy buzz tey jii ci réseaux sociaux yi ndaxte football bi am na basket bi en ce moment Sénégal ñi ngi noonu jeexal premier quart-temps bi waaye tey jii tamit ca Stade Lat Dior Sénégal fas yéene mi ngi noonu Sénégal Angola bi xaw na seere nag fi mu ne nii de mais dafa mel ni Sénégal a jiite loolu moo jiitu loolu am na solo ndaxte bëgg nañu gaynde yi gagné match bi nga xamante ne mooy dox seen diggante ak Angola daal di pourquoi pas jël trophée bi nga xam ne moom la ñuy xaar depuis 1997 lu yàgg la waaye ren am nañ ci yaakaar yàlla bu yàlla tas yaakaar am na solo. beneen match bi ñuy xaar ci bu 16h jotee fële ca stade Lat Dior bu Thiès première journée éliminatoire coupe du monde Qatar 2022 Sénégal fas yéene dalal Togo Sénégal nag gëj na gagné Togo yàgg na di fàttali bañ fi ñëwee woon ca éliminatoire coupe du monde 2006 ba fii ci stade Lat Dior stade Léopold Sédar Senghor mu nekkoon match bu metti boo xamante ni ñoom Adebayor ki njoñom gagné woon nañ fi Sénégal mais match bu jafee te metti tey nag ca stade Lat Dior bu Thiès la fas yéene dalal ñooñu Sadio Mané yeeg ñoom Abdoulaye Diallo ak ñoom Cheikhou Kouyaté yi fas yéene dalal waa Togo am nañu espoir comme ni ko coach waxee démb nee na waa Togo nag ñu ngi noonu ab communiqué bu rëy la ñu génnee daan na fi ne nañu fas yéene amal ay ñaan ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi ngir gagné ñii di waa Sénégal te pourtant ñoom waa Togo seen 6 dernières rencontres yi ñu dajeeg ñëpp ñoom gagné wuñu leen ñoom ñoo mujj suñu kaw yenn ay match nul la. ñu ngi noonu ay ñaan yu am solo la ñuy def fi mu ne nii ci seen réew ndaxte ñi ngi bëgg nañu gagné Sénégal ci première journée éliminatoire mondial 2022 bi fas yéene am fële ca Qatar bonne chance aux Lions mais tamit ñi xalaat basketteurs yi ñi ngi leen di suivre en temps réel lii xew ci basket bi di leen jox résultat yi lu mën a nekk la fii ak émission bi di jeex ñi ngi gis commentaire yëpp hashtag bi sunu net la Facebook Twitter wala Instagram jaajëfal leen tey kay am na ko naan taw bi wax na dëgg de taw bi bari na diggante démb ak tey yoon yi di xalaat bu baax ñi nga xam ne ñi ngi ci mbënd meeg jafe-jafe yi ñi nga xam ne ñu ngi koy dund am mi ngi noonu ñoom nooree nii ñoom ca jàmm gën ñi ngi góorgóorlu ku nekk ngi def ay action citoyenne xaaruñu gouvernement wala dara ñi ngi góorgóorlu ci seen quartier di jéem a dajale cotiser def ay motopompe ngir jéem a dindi fi ndox mi waaye tamit di lii la comme ni ñu koy waxee rek ñun saa su ne seen action citoyenne dañ koy daal di partagé jaajëfal waa jàmm gën ak nooree ni mi nga xam ne ma nga cay ak équipe am di góorgóorlu ngir gën a fexale tàggali ak population beeg seen jafe-jafe mbënd ministre bi gis nañ keroog ba mu fa demee waxtaan naa ak moom wax bu am solo waaye ba tey ñi ngi ciy góorgóorlu jaajëfal leen am na solo waaye tamit am na benn internet bu ñu envoyé léegi benn vidéo bu am solo Pierre Da Silva kii talent la te ñun saa su ne dañuy partager talent yi ci émission bi ñu dégtal leen ko. Yaay sama
yow yaay sama yow yaay sama yow yaay sama voilà kii ku ñu mën a jox contact am coordonné ñu ko partagé ñu ko aussi am na solo saa su ne yéen a ñu ko daan partagé wala ñun ñoo doon dem chercher bi yenn vidéo yi partagé ko gars yi def ci ñoom action mais kii moom ñun ñoo ko soxla ndaxte lii talent la te bari na ay moromam yu ni mel lii lu am solo la moo tax ñu gis ni war nañ ko mën a partagé ndoo ak yéen comme ni ko internautes yi di defee saa su ne lu am solo la question yi tamit ci émission bi la bokk mais balaa boobu ñu wan leen image du jour bi. comme que jamonoy téléphone lañ solo jamonoy marque lii dégg naa ma nga xewee ca Mbaaw maa ngi ko gisee ci compte Twitter mais xam naa ni yii façon tabax moom c'est de l'art fi jamono toll téléphone portable yeeg Apple yi mu tabaxee joxe plan de tabaxam nii commentaire leen jox leen ñu ci seen ay commentaire hashtag bi sunu net la Facebook Twitter wala Instagram xam naa Pierre Da Silva ñàkkul ne yow yaa moom kër gi ñu xam nañ lépp Pierre réalisateur connecté ñàkkul ne yaa moom kër googu ñu def ak talent xam naa da nga fan téléphone Apple yi quoi am na solo image cachée mooy question yi jaajëfal Jili CSB moom mi tax ñuy joxe cadeau yi ak téléspectateurs yi ak internautes yi hashtag bi sunu net la Jili ma nga nekk rond point cité kër góor gi am na yeneen boutique Colobane fa la lépp sosoo Jili téléphone Samsung yu bees yi surtout famille Z bi ab Jili am na ko mais xam naa fii sous peu de temps la koy commencé jaay moom Jili numéro téléphone am min ngeen adresse cité kër góor gi mooy joxe cadeau yi ak téléphone portable yi numéro téléphone am moo nekk noonu 33 822 47 00 jaajëf image cachée bi ñu fi bàyyi woon démb dafa mel ni ñi ko trouvé dafa bari sax waaw Abdoulaye Diallo xam ngeen ko latéral gauche bu Paris Saint-Germain bu équipe nationale bu Sénégal moom tamit saa su ne muy defee interview mu yëngal internet beeg réseaux sociaux yi wax wone bëgg-bëggam surtout ci ni mu bëggee Sénégal ni mu bëggee drapeau Sénégal ak gis nga ko ni ay anecdotes yu am solo lay fàttali ci jamono yi mu gënee nekk ndaw Sénégal ca ba muy gagné France moom Abdoulaye Diallo ma nga nekk fële ca Paris Saint-Germain nekk ci équipe nationale bu Sénégal kii lañ choisir mën a dem ci Jili moom jaru muy ñëw fii direct moom rappelé ma Pierre rappelé ma turu internet bi gisuma bëti voilà moom bu gisee mën na def capture voilà Ngom na dem kan Ngom ñaari sant la boole de kan Ngom na dem ci Jili CSB jëli kadoom ma ngi ko fay xaar lu am solo la mi nga kii lañ choisiroon démb vite fait mu ñëw jël si na loom ay t-shirt la wax nañ ko fi ak yeneen ay gadget yu am solo la ñuy maye ci émission bi kii moom moo fi jaar léegi nii ñu photo ko partagé ñu nit comme ni muy demee mi ngi noonu soxna Fatis Saliou démb moom lañ choisiroon ci commentaire yi vite fait nii wane nii voilà émission bi c'est interactive quoi dañuy jékki-jékki rek choisir benn wala ñaari téléspectateur nee na ñu ñëw jël si ay cadeau li xew ci biir internet moo leen koy may mooy seule émission boo xam ne ngeen am cadeau nii en direct surtout tey ci 18 ans au GFM yi suñu yaram dafa gën a tàng image jeu baa ngi nii benn internet bu dafa mel ni ñëwoon na fi sax ñaata visage ngeen di gis Pierre ñaata nga gis xam naa ñaar rek yi ci suuf Pierre réalisateur connecté ñaata nga gis yow boo trouvé léegi tout de suite nii ñu jox la lii tegal la ci téléphone famille Z bi Samsung Z léegi nii tout de suite continuez leen commentaire hashtag bi sunu net la Facebook Twitter wala Instagram am ngeen possibilité même bu émission bi jeexee ngeen dem seen YouTube bu télévision Futurs Médias ngeen commentaire ñu ci joxe ay lot ci émission bi la bokk ñun tamit ñu leen koy dégtal jaajëfal leen ñu jàll ak saa su ne ci émission bi dañuy baaxee téléspectateurs yi ak internautes yi seen ay questions yi nga xam ne souvent yéen ñu koy poser via nos plateformes am na ku fi posé woon ñu ne comment faire pour localiser son téléphone sûrement iPhone après dinañ ñëw ci Android mais dañuy njëkkee ak iPhone ak suñu berger high tech ngeen déglu bu baax tuto bi dina leen jariñ surtout boo leen yoree téléphone Apple yi ngeen mën a localiser au cas où bu réeree wala ñu sàcc ko quoi. donc fi ñu def sa pseudonyme c'est-à-dire tur bi nga enregistré sa téléphone nga cliquer ci foofu boo cliquer di nga gis une suite de données mais li la intéressé mooy localiser. Donc boo bësee localiser donc là vous voyez que c'est désactivé donc boo cliquer ci biir après nga def localiser mon phone nga activer donc boo ko activer localiser verrouiller effacer cet appareil et les accessoires pris en charge donc lii moo lay permettre plus tard bu ñu sàccee sa téléphone portable da ngay dem internet avec ton ordinateur tu te connectes sur iCloud.com donc dina la laaj sa nom d'utilisateur Apple ak sa mot de passe donc boo duggee foofu
dina la woon la possibilité de localiser ton téléphone très facilement. Donc vous activez ces 3 là, mais en amont aussi je rappelle qu'il faut nga am li nga xamante ni mooy compte Apple ak mot de passe bi boo ko configurer ba pare. mi ngi noonu Berger High Tech monsieur Abdoulaye Ly di ko jaajëfal ci tuto yu am solo yi nga xamante ni ko dégtal di ko partager ci émission bi dégtal ko téléspectateurs yi ak internautes yi am na solo mais dinañ ci ñëw bii Apple la dinañ ci ñëw ak Android yi maanaam yeneen téléphones yi pour tamit noo leen di def ba di mën a localiser au cas où ñu mu réer wala ñu sàcc ko lu am solo la ndaxte voilà ñu ci mel ni ñoom Pierre da Silva seen téléphones yi day gaaw réer quoi. ñuy activer li ñuy localiser moo gën ndaxte dina tax nga gën a mën a localiser sa téléphone surtout boo yoree Apple yi da nga koy teel a activer bien avant nag waaw loolu am solo la précision boobu am na solo. continuer leen seen ay commentaires bu leen fàttali mu ko nii Sénégal en ce moment mi ngi joué quart de finale Afrobasket bi amee fële ca Kigali actuellement ñu ngi ci deuxième quart-temps bi Sénégal moo mené 42-29. Pour le moment na continuer nii rek Sénégal jiitu mu am solo ñu gagné dem ci demi-finale yi ndaxte voilà Angola mi sax taxu ko demee noonu quoi depuis ci début tournoi bi mais bon voilà ci basket wala ci sport en général man match gagné goo ko à l'avance lu am solo la. Pierre ñu bëggal téléspectateurs yi ak internautes yi am na benn vidéo bu am solo bu ma benn internaute envoyé léegi comme que yow yaa réalisateur connecté yëf yi day gaaw dama lay envoyé rek nga partagé do ak téléspectateurs yi ay ca lii la ma naan ñun sax suñu daanu dañ koy reetaan te pourtant kenn du reetaan ku daanu waaye ñu ne ñun am culture parfois bu ñu daanoo sax di reetaan quoi ndànk-ndànk rek maa ngi ko tuddee Corombaar Ndiaye mu tax mu def ndànk ak muuraayam muy daanu noonu ci biir nit ñi continuer leen réagir commentaire en attendant ñu suivre match yi lépp lu ci xewe comme ay xibaar suñu envoyé spéciaux yaa ngi fële ca Afrobasket bi xewe fële ca Kigali Malal Junior Diagne ma nga fa Mame Fatou Ndoye ak Mass Ndiaye lii mooy image cachée bi sànq ba tey internet yaa ngi koy xaar kan moo nekk ci ginnaaw image bi hashtag bi sunu net la Facebook Twitter wala Instagram am ngeen possibilité même bu émission bi jeexee ngeen continuer joxe seen ay commentaire en live équipe baa ngi ci ginnaaw di suivre commentaire yëpp parfois ñu choisir ci benn internet wala ñaar wala ñett yóbbu ko ci jili CSB wala ci woo ko fii ci télé bi mu ñëw jël si ay lowam 44-33 ñu ngi ca mi-temps ba loolu mooy mi-temps wu match Afrobasket bi Sénégal Angola 44-33 Sénégal moo jiitu loolu am na solo ngir téléspectateurs yi internet yi ngeen xam ko en temps réel yëfi internet la ma ngay xewee ca Angola ca Kigali waaye info yi yéen a ngi koy amee fii télévision Futurs Médias moo leen koy dégtal te bu leen fàtte mukk ni tey le 1er septembre 2021 tey le groupe GFM di fêter 18 ans continuer leen commentaire def leen ay vidéo souhaiter ñu joyeux anniversaire dafa baax ndaxte ñun yëpp lu ñu dooleel comme ni ñu koy waxee yéen a tax et puis partout dans le monde fépp fu sénégalais nekk ñu ngi koy jaajëfal encore une fois donc def leen ay vidéo témoignage def leen ay message hashtag ci ay ci réseaux sociaux yi def leen ay cœur suba ñu ñëwaat ci partager ci yenn yi daal di ci jaajëfal leen ci noonu sax ñun ci la ñuy tàggatoo lépp lu tukkee ci match ba dinañ ko amaat léegi ak suñu envoyé spéciaux yi jaajëfal leen yéen téléspectateurs yi jaajëfal leen yéen internautes yi continuer leen ngeen réagir via nos plateformes jaajëfal Pierre da Silva ak équipe digitale bi ci ginnaaw Youssou jaajëfal naa la jox la dig daje ba suba incha allah ci beneen numéro li xew ci biir internet.